أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñuy nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi suivre suñu chaîne bii di Albatinu TV di leen gërëm di leen sant rawatina mbokk yi nga xam ne dañoo abonné tey partage vidéo yi di ci dimbali jaamu yàlla yi ñu leen di njukkal bu baax di leen sant di leen gërëm di ñaan yi nga xam ne ñoo ngi suivre te abonné wuñu nañu góorgóorlu abonné te bés kolos bi ndax bu leen benn vidéo rawati comme ni ma ko waxee woon. macha allah tey seen mbokk ba bëgg bàyyi indi vidéo bu am solo lool tegtal bu am solo lool ci jamono ji nga xam ne mboolem koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo ci kàttanu yàlla mun na la ñoŋel ba maanaam doo ñàkk li nga xam ne moo di dépense waaye doo daw di jooytu ci fenn di sàkku ci dara ci kenn incha allahu rabbi ku teewlu vidéo bi ba mu jeex ndax bëgguñu ñi ñuy woo téléphone di ñu laajaat ay leeral nañu déglu vidéo bu baax ba mu jeex comme ça ñu xam tegtal yi nga xam ne ñoo ngi ko ciy joxe. tegtal boobu muy tegtal bu baax nga xam ne nii nit ki bu fekkee mu ngi ci ay jafe-jafe ay xat-xat na bind li nga xam ne mooy suratul Quraysh 174 suratul Quraysh 174 na ko bind. bu ko bindee na ci teg li nga xam ne mooy xayul qayyum Quraysh mu bind ko moom it 174 bu noppee ci loolu na bind na ut li nga xam ne moo di ay xobi siddéem bu mu nee am 174 xobi siddéem moo gën yoo xam ne nii nag moo ko wittal boppam. bu demee di ko witti na ut weccet lu tolloog 170 francs wala 174 francs mu daal di koy teg ci li nga xam ne mooy ron garab gi mu witti ci 174 xob bu demee jàmbee ko li nga xam ne mooy di saafara si incha allahu rabbi mu koy sangoo def ci parfum bu neex di ko sangoo jamono june ci kàttanu yàlla dana ko ubbi wërsëg bu yaatoo yaatu. waaye ginnaaw sangu bu ne saa su sangoo nag bu xëyee nay wirdu suratul Quraysh 174 xayul qayyum yaasin 174 wala xayul qayyum Quraysh maa ngi jéggalu xayul qayyum Quraysh 174 mu koy wirdu moom it incha allahu rabbi yàlla dana ko ubbi yàlla dana ko may teraanga àdduna incha allahu rabbi salaamaaleykum wa rahmatullah.